topp nañu ridwanullahi ngërëmal yàlla wallahu te yàlla du fadli borom gëneel la xaw yi li aji màgg ba sëriñ bi bindee xasida gi ba noppi dafa bind ca suuf wax yàlla joojule daa aman ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ leen doon xupp naa leen bu leen dem ci seen noon ya de lañ am ci ngànnaay ki mbooloo day mën leen a dékku bu leen dem mukk de waaye wax joojee da leen a far yokk ak gëm ñu daal di wax ni nun day doy loo nanu yàlla te yàlla ku doy la yàlla defal leen xéewal dem nañ ca yoon woowee far sax xeex bañ doon ragal faru ci am te jële nañ fa alali adduna boole ja ba noppi itam amaale ci ngërëmul yàlla loolu nag kon yaari xéewal a ngoog muy gu adduna gu alaxira suñ bi tam wane ne tukkeem bi loolu rek la ciy jëree loolu mooy dem ba dellu si ànd ak mucc ak ngëneelal yàlla ak ngërëmal yàlla dara du ko jot sama xaal topp mu ne alhamdu xeeti cant yëpp lillahi aj yooyu la ñeel yàlla allasi yàlla mi nga xam ne hadaana jubal nañu li haaja jëm ci lii wa maa kunnaa te nekku nu woon li nahtadiya di gindigu lawlaa an hadaana bul koona jubal nañu allahu yàlla wa axiru daawaahum mujug seenug sàkku mooy an alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla rabbil alamin sëriñ bi dolli ca xam ne mbirum mi ko yàlla sóob ci coobareem rek ak bëggal ko aw yu cant dong moo ci mujj ñu sunu borom waxe ci alquran rek ne waa àjjana bu ñu bëggee dara dañu wax subhanaka allahumma ñu andi ko fa saasa mu teew ñu daal di wax alhamdulillahi rabbil alamin suñ bi tam xam ne mbirum nii alhamdulillahi rabbil alamin rek moo ci mujj انظر سيطل إلى تحسنه جمتي سنوونغ بهذه الكلمة اللبات التي بغا خمني مدحها تغنكو الله يالله ومدحة متغ خوم أو نت تحسنوا من سنورنو بها جبار بوبو فقال تمني الذين نغا خمني قال وخنا لهم نيلين الناس نيني إن الناس نكا نيني قد جمعوا دغل نانيو مبولو كي غناي لكم غير يين فخشوهم نيو لين رغال فسادهم تدلين loolu da leen dool iman ngëm waxaale te ñu wax ne hasbunallahu wa ni'mal wakil mu ne seetal rek fàggandiku sëriñ bi nga xam ne dafa jël baat ya nga xam ne mooy hasbunallahu wa ni'mal wakil te nga déggoon saxaaba ya waxan ko gaa yu baax yooyee ak lam leen mu jële nee na hasbunallahu jooju wa ni'mal wakil moom la suñ bi tënke xasida gi muy baat boo xam ne moom hasbunallahu ji yàlla ci boppam tagg na baat boobu tagg ña nga xam ne ñoo ko waxoon aaroo ci suñ bi itam dal leen di roy ca noona wan dama tàpp na ila dalika jëm ci loolee xawluhu waxam jëmu ne wala ma tawajjaha ba dëgmale ila jëm ci man an nasrani yu tubaab ba xaar bi jëy si mi commandant xare ba xiinal taqay naa ci waxtu wanu tasee fii jeewal ci jeewal yuridu fekk dafa bëgg ay yukallimani mu waqanteeg man xawaltu walbatina xan walis ko wajhi sama kanam wa tawajjahtu dama jublu ilallahi jëm ci yàlla mutadarrihan bi mu may aji toroxlu mutahassinan tey aji sañewu mooy tey aji aaru fa xarate ma jàng bismillahi rahmani rahim xam si na juróom fukk maratan ci yoon falaana te nooy shiddatuhoo tartaram ba wan kasrati damm shawkatuhoo dëggam nga wala nganaayam la wanta fàtte fay jamratuhoo xalam wa mu ne bul fàtte loolu suñ bi waxoon ne la doom tasee tubaab yi ci jeewal te tubaab bu weex ba lekk leer bi bu ñëw waxanteeg moom ñun daal ko dumóoy rek daal di dellu ji saa borom wax bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon te loolu lépp nee na doole sabab loog aaru rek la ndey xam nga yonent bi nee na kon imsi laa tax chab baax waaye nee na du tey rek ab jaam fàggoo ko war ba noppi nag bàyyi yàlla loolu moo tax nee na mu daal delluwaat ci fàggu teef boobu wax bismillahi rahmaani juróom fukki yoon tubaab ba daal di nooy walbati ku dem mu fanaan foofu nag mook ku ñuul ko kilifa gu ñuul ko dañ xëy fa nag jëm kooki noonu la ko nettali woon ci gannaaw wa baraxa ni jot na ma wa saxate wér na ne ànd axaahu naka mbokkam ma ak Cheikh Ibrahim te mooy Cheikh Ibrahim Faati mi yow mi xaaba la tàmbalee ci bis ba
tukkee acheikhu sëriñ bi ilaa yawmi rujuuhi ba ci bisub ñibbiseem ba lam yatruk masta bàyyi laa sabaaxan bu ci suba wala masaan bu ci ngoon it alfan junni mina salaati ci julli ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi siixati allahumma ci waxinu allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad salaatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamiha al hajat wa tutahhiruna biha min jamihi sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad darajat wa tuballighuna biha aqsa al ghayat min jamihi al khayrati fil hayati wa ba'da al mamat ba'da khatmi al mushaf ci gannaaw wàcce kaamil ba nee na wóor na lu wér la ne maam Cerno Ibra Faati bis ba sëñ bi tukkee ba ni mu delsee bis bu ne suba ngoon gannaaw bi wàccee kaamil bi julli gi ci yonante bi nii daañu ko jàng junni yoon mu ne amal mushaf daal kaamil bi moom fakkaana nekkoon na qaayiman di aji taxaw bi xubooyu cheikh yi ci teewuk sëriñ bi sabaaxan ci suba wa masaan ak ci ngoon wa ama salaat daal julli gi ci yonante bi nag moom fa maa kaanat nekkutoon daa imatan di aji sax fayumtul kon dana mën a jàpp ni kon mën naa am kon ay yekkoon bu nekkee al idmaanu saxal ga bi amri cheikh yi ci digli sëriñ bi aw bi amri haadal xalifati wala ci ndigal bi la xalifa as-saalih di aji baax an-naasi di aji laabiir xeesan ngir xiran xalaa salaamati cheikh yi ci mucc sëriñ bi waru jeexi ak bu dellu seen suñ mit laal min dane wàcc kaamil bi suba ngoon nag jekk bu sëñ bi nekkee daal ko def waaye nag julli gi ci yonante bi wàññi ko ba ñu junni yoon noonu nag suba ngoon moom nekkutoon lu sax mu ne xëy na kon sëñ bi moo ko digli laata muy dem ne maam Cerno nañ koy def mën naa itam maam Cerno ci boppam rek moo xër ci sëñ bi yàlla musul sëñ ba mu dee seeg jàmm tax mu di ko def waaye yenn te mu ràññeel laxaa ñeel salaatu boobule ahlan ñoñ laa yox fuloona ñoñ duñu sàggan xan xaa walis ko laa sabaaxam bu ci suba wala masaan bu ci ngoon yar asul dana leen jiite ashabu ndaw la muy waxambaane wa ak taq yi aji ragal yàlla alkokki yi mooy ko ji kokki Samba Diop almaayoof ka di ku ñu xamee bi Samba astu ci Samba astu waaw nee na maam Cerno dafa seetaan ñum doyloo ñoo xam ne dañ cey farlu bu baax suba ngoon loolu duñ ko bàyyi mukk mukk ka leen jiite woon nag kam waxal mu jiite leen ca loola nag waa kokki la di ku baax ko ragal yàlla ku ñuy wax Samba Diop ñu ko xam ne ko ci Samba astu moom la nee na faqad salaha yiw na amruhu mbiram wa taalatu gudd xumruhu ak dunda muy aw fanam waxa tuufi waaye faateef na ko xaama waafiri sitri atum aji mati sutura rahmatullahi yërmande yàlla taxalaa kay xale yàlla doole nekk ci moom nee na moom nag ku yàlla defar mbiram la ku gudd fan la itam lim ne mi ngi faatoon nag ci xaama waafiri sitri bu fekkee dajee jublu booba ñu araf yi nekk ci li tàmbalee xaama waafiri sitri ba foofu day tolloog 1329 taxul nag mu wóor ba xam ne lu jubloom de waaye boo tàmbalee ci xaama daal di ko xadat xool araf ku nekk ñaata la tàmbalee xëy ngi ci xaama ba ci rajo ci sitri moom day nekk 1329 day 1329 day ne kon moom jiit na sëñ bi lu yàgg ndax sëñ bi wam sos la fi bàyyi ko 1346 taxul daal am foofu leeral gu wóor wa minhu bokk na ca nazmuhu wayam nga li ahli badrin wa taxassunuhu ak sañoom nga bihim ci yow ay yaamu muksi yi ci fan yi saxam nga fi ndar ci ndar wa atammahu te mu mottali ko wa bayyadahu te mu weexal ko man nga ne wa bayyadahu te mu bindaat ko ndax buñ ne sawwada al maktuba wala buñ ne ñuulal na lam doon bind mooy bind na ko bind mu njëkk moo xam ne gannaaw ba dana ko toppaat wéral ko su ko toppaatee wéral ko nag ba mel ko nam bëgg mel dëgg nag loolu wax tabyid ak weexal kooku mooy bayyada al maktuba nee na sëñ bi gannaaw bi ko yonante bi joxe ndigal dem aar ko ba nga xam ne amul lu war a ragal teewul rek li yàlla digle muy tagguteef mu di ko def bokk na ci tagguteef ba nag ba woyee turi ahlu badar ñaan yàlla seen daraja yàlla aar ko waxan na la ci gannaaw ne la jubéer joojee sëñ bi yendoo kokki fa la tàmbalee way asmaaw ahli badru boobule ñëw ba ndar nag foofu la ko àggalee nag mu àgg nag mu defar ko ba mel ni mu bëgg mu mel na wa zakarate mu tudd safaraxoo tukkeem ba maa xam ànd ak ñoom ilaa xaybati yi jëm ci tukkeem bi wa àndahum ak naka ñoom
yow zoon danañu gàcceel man képp koo xam ne araadoo nam na ko moom sëñ bi di sooyeen ci lu bon nee na ci biir bi ñooy asma ahli badri tudd na ci tukki ñuy tukki ne ñoom la ko yàlla booleel muy ànd ñoom di dem te it képp ku nar ci moom dara lu aay rek ñooy waa ahli badri ñi ñoo koy gàcceel ñoo koy soril am na fu waxee ne man amani min al ida bi gadri fa huwa mubarisun li ahli badri maanaam noonu yi ku ma ci dëgmal nar ci man dara lu ñaaw xamal ne yaa ngi léew toog waa ahlu badar wa atlaha te mu won xale ci moom baxda kubara il jasirati lenn ci magi dun bi ndar la ci jublu alxaaja muhammad njaay maabey wa usaahu te mu dénk ko bi xiisil bayti ci bokkal bayt al awal ay jëkk xataa wal taqiyaa boo ñuy tasewaat baxdu ci gannaaw ba fa faala te mu def wal taqiyaa te ñuy tasewaat baxda sabaxati awaamin gannaaw juróom-ñaari at wa ashurin ak ay weer fa xakaate nekk li daalika saalihu joojee waaju baax albayta baydi wa bakaate mu jooy kasiran lu bari rahmatullahi yërmande yàlla xaali yàlla doole nekk ci moom foofu nag boo ko seetloo mboolem yax yi ñu gis yëpp noonu lañ koy indee day mel ne bayit yu njëkk ca asmaaw ahli badrin moom la sëñ bi wanan alhaaj muhammad njaay maabey ne ko nga mokkal ko ndax yow xam naa ne danaa dem ba ñëw fekkaat la fi ngay dund doo fi faatu te fekk na kat dala wax léegi loola wan ne la du woon way wa njëkk ci asmaaw ahli badri déedéet way wa njëkk ca asiiru mahal abraari la mooy jëmmi sax kon asiiru mahal abraari xiina asiiru woowu la waaye du way wa njëkk ca asmaaw ahli badr kon nag asiiru mahal abraari xiina asiiru wa zanna al xida anni hunaka asiiru moom la sëñ bi waxan alhaaj muhammad njaay maabee ca ndar ne ko mokkal bayt yoowu danaa dem ba ñëw fekkaat la fi xam naa ne yow doo fi faatu sëñ bi nag dem na ba ñëw am juróom-ñaari at ak ay weer ci tukki ba ñëw fekkaat fi alhaaj muhammad njaay maabee tariwaat bayt woowee jooy lool ndax rek waxal ñu daalik ak lu dul loolee min maa ci la nga xam ne lam yobi xel feeñit la naa ñeelnu min taxassunaati yi ci ay sëngewoon li dama ko wax rek li ma ci xam ci li nga xam ne ay tàgguteefam la waaye am na yenn tàgguteef yoo xam ne moom fisul ba mën koo xam ba fa netuhoo dégg naa ko yow mun bis yàqoolu muy wax ne innahu naka moom lam yatruk mastabaay yow mun benn bis fil bahri ci géej gi xiraata xisbil bahri jàng xisbil bahri lil imaami